bokkul ci mag wax ma la xale sax mën nañ tolérer réewandem wante mag dof boobu xam nga waxoon naa leen ne leen Me El Hadji Diouf benn bés dama toog sama kër sama doom bu ndaw bi na ma papa qu'est-ce que c'est qu'un chimpanzé muy génn télé rek ma ne ko voilà un chimpanzé dàngin a ngi nii mais je me suis rendu compte sax na du dàngin mbaam la buy ngexal te boo ko mayee tuuti rek mu juutu ngelawal mbaam la laa la wax buy ngexal si ay nopp te boo ko mayee tuuti rek mu juutu ngelawal maa wax loolu ni mu mel la foog na ñëpp mel man dama ne dama koy wax ñëpp di dégg homme politique yëpp laa am respect ci ñoom mais amul benn homme politique au Sénégal bu fees sama bët ba war a tax man ma doon sa mercenaire wala ma doon sa fenkat moom mooy xalif général kullu fenkat ci fet lay dund ci lay xëy di ci yondu ak jaxase mélangé fen rek lay Me El Hadji Diouf di def fen dossier bu mu yor d'ailleurs sax ku yor dossier bu sérieux boo ci boolee Me El Hadji Diouf c'est pour partie médiatique bi théâtral yow métier bi ngay def amul sa benn nawle bu la jàppee nawle yow amul koo ci wax ak avocat boo ci wéet ak wax ko bu bañul wax lu ñaaw da lay wax ne laay daal mi ngi noonu rek golo la ñëpp jàppee golo taxaw di wax ne woy parce que yow loolu nga doon un avocat prostitué moo tax nga foog ne ñëpp ay mercenaires la ñuy doon Ousmane Sonko xalaat na man may doon ay mercenaires wala may doon fenkatam mais nag yow Ousmane Sonko defu la nawle sax parce que matin midi soir man ngaa xëy di wax 8h ba minuit ci Sonko du la mës a tontu loolu mooy dagg sa xol yow defu la nawle tey wax xam nga ko xam nga lu tax mën a Sonko defu la nawle def nañ biir 2S émission Sonko taxaw nga taxaw xam nga nu mu mujjee laa wax sutura moo tax xam nga nu mu mujjee laa wax xam nga petit studio ba ma la dugal ñàkk jom ñàkk fayda fen ngay def matin midi soir dossier buñ la dugal du pour nga wax droit du pour nga wax dara man Adji Sarr nee naa respect laay am ci moom ndax jigéen la man amaay mag yu jigéen amay rakk yu jigéen Adji Sarr ba ñuy waxam ba ma ñëwee ba ci PV yi sax liiruma sax lu jëm ndax lan dem leen ngeen seetaan la ma ca wax te dama ne woon mbiru Adji Sarr dootuma ci tuddati lu dul ñu wax procès wala leneen am na leneen lu ñu yëg yu bari te naa ci junju tey dara su may jeexal fen rambaaj bay wax di jël di fop mel ni ku dof ni yow gàcceel nga sa njaboot gàcceel nga say soxna mais man ce terrorisme médiatique boobu ça fonctionne pas avec moi comme mbaam nga dañuy lawbe ci kaw di la ko rimbax ba mu saf man wax naa la ne la saa boo ma saagaa 8h 9h maa ngi ca kaw am na say moromu avocat dañ may woo sax na ma Pape Alé waaye dimbale ñu nag kii jërul tontu mana leen jar na tontu parce que comme dafa réew xamadi buccatiku un avocat prostitué menteur fen ngay def guddeeg bëccëg suba ak ngoon fen rek ngay def fen rek Adji Sarr am na beneen avocat kan moo ko dégg mu wax avocat boobu mi ngi na pat jàpp morso ñaamburam sérieux di wax ci dossier bi boo bëggee fen say fen indi casquette politique bi
politicien lu tax dama ci élection locale yi xam nga ne doo dara morse faberukaay sax mënoo ko te xamante nañ bu baax may ormal di sutural ndax lan say doom sa soxna mais nga ne dooma yàbbi man danga may yàbbi dama lay wax fii maa ko wax ñëpp dégg chaque jour ak sorti boo mënta def saa boo waxee yow tudd sama tur dinaa tontu wax la fenkat prédateur sexuel fen yu rëy nga fen te ban la jàppee France lu cour d'appel décidé yëpp yàlla dafa def na nekkuma Sénégal mën naa la koo génneel ñàkk fulla ñàkk personnalité sa bopp ngay taxaw di wax ne benn loxo laa jël teg ci ange xale bi yow nga ñëw génne li lay yàlla cëralee say awra jox ko xale bi na ko jàppal xam nga ne lii du bu mag jël sa loxo dugal ko ci ginnaawu xale bi ñëw taxaw à la barre wax lépp dangaa ñeme dama ne la danga ñeme laa wax Me El Hadji Diouf danga ñeme rek billahi ma yegg Dakar tegal la cour d'appel ba nga toog la nga wax ak ba le président bi da la wax ne la yow tu n'as même pas honte tu as 3 femmes ngay def lii ba nga ñibbisee Dakar loo def ci man nga njëkk a daw si émission waay xam nga man lii yëpp ay piège la yu ma def fekk nga topp sa nafsu ñàkk fayda yow koy jiiñ viol xanaa def nga yow am nga bu ne weng bu ñu jugé ba pare am nga bu ne weng bu ñu jugé ba pare Ousmane Sonko Adji Sarr affaire justice la justice na def liggéeyam te yow boo waxee jugement mooy li ma lay wax nilaar nga